Ibrahim alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci attey alxuraan ak sunna jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna atte nga di ca sax te dëggal ca loolu mooy ak muñ. muñ nag day ñaari xeet am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiram am muñ boo xam ni sabrul li am lañ koy tudde bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ nit ku ne rek mënta ñàkk muñ moo xam nit ki ab jullit la muñ googee mu ciy séntu payug yàlla wala mu doon ab yéefar waaye fokk yàlla teg ko loo xam du ko mën ñàkk muñ ndax da ci du am pexe kon muñ moo tax ñu seddale ko ñaari xaaj def ko sabrul kiram te mooy muñ gi ab jullit di muñ dara ak sabrul li am it muy muñ gi nga xam ni yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ kon ñaari xeeti muñ yooyu moom waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf koo muñ ci coobarew nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo ko te mooy lu mel ni weeru koor ñëw léegi mën ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi waaye defoo ko nga muñ xiif boobu muñ marwoo wi te yàlla képp tax muñuk coobarew googu mooy sabrul kiram sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari pexe amu ca mu bàyyee ko noonu loolu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am mooy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek benn nag muy muñ goo xam ne daf ko coobarew wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom suñu ko bañ kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ goo gi nga xam ne dañ koy coobarew Abubakar ni Siddiq radiallahu anhu ci jamono bi mu wéradee ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom ni ñu ko daan dunde ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lu mu la wax mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu ñu xamee ci ni kon ak muñ gu rafet la gu muñ digganteem ak boroomam xam ni ab dogal agsi na mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la mu ni docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lum la wax mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu Umar ibnul Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gise ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm yàlla la bokk da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram bopp nag saa buñ ko daggee yaram warat daal ni muñ ku mënta muñ amut ngëm da daan yëkkati kàddoom ca kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm loolu la Ali ibn Abi Talib daana ko wax ku ñu wax Suleymaan ibnul Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ak payam di toll ba mu des muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñiy muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale loolu daanañ ci nettali xissa bu Sëriñ Abdul Ahad daan wax yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am daan wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal ni moo waral mu andi jasaaw ak sawaabu ak ajru daal di wax ni jaamu yàlla mooy yi yàlla farataal ci yow mooy julli juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yu demee ni ñoom loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk daal ni topp yàlla nag mooy nawaafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax loolu la ñuy tudde topp yàlla
daal di ne loolu ak payam mooy sawaabu daal di ne sawaabu nag mooy sawbu rek mbubb lay tekki daal di koy misaal ci ni nit yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu yàlla karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru yàlla gi loolu mooy sawbu daal koy misaal ne mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko summi mbubbam solal ko daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer benn boo coobarew ci xeet naafile yi mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer daal di ni ajjuru nag liggéeyal yàlla nag dana wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal di ne liggéeyal yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoog nit ñi di leen dimbale ci seeni bëgg-bëgg la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale day tibb rek di leen xëpp loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ moom xameesul ak payam lu ñuy fab rek la di sotti am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne daan fab aw këyit def ko ci poosam léeg-léeg mu génnee ko xool këyit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina da ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis Umar ibn Xataab moom àggoon na ci martaba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi ñoom ñaar ñëpp laa yemale mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré moom Umar ibn Xataab radiyallahu anhu am na ci nit ñu baax ñi kuñ daan wax Muhammad ibnu Sibrima moom lu ko metti bu ko mësaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rekk la lee mu dem moom noonu da daan gise aw niir wu fi jaar la te lee mu dem kon weeru koor ci ponk yi juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ca topp mooy iqaami salaa mooy taxawal julli ba ca topp mooy itaa zaka ba ca topp mooy sawmu ramadan wa xajjil bayti mooy juróomeel bi kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk te ku mënta muñit doo ko àttan kon muñ googu di ci mënta ñàkk dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuuba ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe loolu dañ koy bàyyi jëmee ko ci dërsi yi ñu jëm ci kanam tuuti di tàggu mbokk yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سكتم